kontaanuma ci sama bopp wax dëgg ndaxte def naa ay mbir si defin woo xam ne tey moo indil sama accident bii ma dal ba sama loxo càmmoñ bi blessé li ci sama dund dootuma ko utiliser. su démb doon tey tamit du lu may defar mais nag weesu na ngir mu yëngal sama benn baaraam rek ci sama loxo càmmoñ bi damay jël énergie bi ma am yëpp kàttan bi ma am yëpp def ko ci sama tur dëgg mooy Cédric waaye su ko seet nag moom benn artiste la rek musique lay liggéey rappeur la mais aussi ingénieur de son la producteur la réalisateur la tamit doonu demoon benn boîte de nuit ma naan lu bari jël verre yu bari accident bi sax pour bi ma dalee xaw ma ci dara ba nii xaw ma ci dara lu dul leen rek laa ci bàyyi xel muy que ne dama mbëkkante ak benn oto bu rombay la xamatuma ci leneen foo mu musaan fekk maa ngi sama casque maa ngi sama gant sax yi may dawale même sur ma accident bi yooyu yëpp mi ngi ak man xëy na sax loolu moo ma sauvé ba tey jii nii ma continuer di dund ba léegi waaw dama yëg ay métti yu bari dama yëg ay métti yu bari ay métti yu kenn mënul muñ te damaa war a dund ak ñoom li ci sama àddina yëpp mooy loolu métti na sama carrière jeex na bisu accident bi la jeex def naa ñaari at hôpital mën naa wax sax daanaka hôpital laa dëkkoon jël il faut woon na lool ma lijjanti sama kayitu doom bi ndaxte moom mi woon Sénégal te moment yooyu nag amoo woon benn possibilité pour ñëw Sénégal boobu maa ngi France di fayu mais nag dama bàyyi ba am tuuti temps rek laa ñëw Sénégal parce que rek aussi dafa metti nga toog ñetti at gisoo sa doom quoi dafa metti mën naa ne sax 70% ci sama métti yi ma doon yëg loolu la 70% ci métti yi ma yëg loolu la bi may ñëw Sénégal sax dama ko bett surprise laa ko defal aussi mu jooy loolu quoi sama doom dama ko bëgg bu baax a baax sama carrière dakkal naa ko sama fans yi ak sama famille kenn kontaanu ci parce que buñ sañoon ma continuer mais nag pour le moment sama carrière musicale ak ni ma mel mënul ànd mais nag damay jël douleur yeeg métti yi ma doon yi may dal yëpp ma transformé ko soppi ko def ko jom ak force waaw li muy digal ndaw yi mooy bundi topp seen xel parce que dafa yomb lool nga topp sa xel nekkul na sa tey day yomb sa xel lu ci ñëw rek ne naa ko def man topp naa sama xel def ko gis nga tey li ma jural accident boo xam ne si ni blessé sama main gauche bi toute ma vie waaw mais nag bu tey doon démb du ma ko defaat comme ni ma ko waxee rek mais ndaw ñi bu ñu topp seen xel nañ di mbir bu mënti bu ñëw seen bopp rek nañ jox xool bu baax a baax ndax am baax na wala baaxul avant ñu koy def dama leen di digal rek nag comme seen benn mag wala boog seen benn xarit wala sax seen benn rakk mu laa ñuy digal bu ngeen nekkul bu leen dawal oto aussi moto bu leen ko dawal même sax vélo sax bu leen ko dawal na ci bàyyi xel.